di wax rek ni dafa doy. man ku ma xam-xam ni yàgg naa di wax sécurité routière ak code de la route bokkul. nañ ko instauré jàngale ko wax président li ne tey boo dégloo président dafa wax ni dañuy ñëw di modifier yoo xamante ni waruñu ko modifier kon cela veut dire le président n'était pas au courant li xew. li xew lan la accident la. képp koo xamante ni xam na tey sécurité routière xam transport dëgg xam oto lii bettu la man bettu ma nañu bàyyi lu am ñu ni ndogalu yàlla yàlla doomu aadama la bind jox ko xel ne jàngal li doxalee ko nii bus la ñun Dakar Dem Dikk la ñu nekk di yor ay bus di daw fenn fu ne police yor armée am lu nekk am mosoo leen a gis seen oto yi di daw bay xalangu def lu kenn xamul bus tubaab bi ko defar moo la ko gën a xam danaan poids total 15 tonnes par exemple poids vide 10 tonnes wut foo xamante ni fa la bagage yi dem su ko defee li koy taaw mooy ay coussin d'air ay amateurs ay lames loolu ñoo koy taw bu ko defee ñu réglementé ñi nga xamante ni tey moom mooy clients yi Versailles amul bis 12 mètres 260 chevaux mooy dooley bis ñeenti téeméeri fas ak juróom benn fik seen doole mooy dooley bis tubaab bi ko defar ñëw ñu indi ko Sénégal ñu modifié ko def ci porte bagage bu waroon a nekk 15 tonnes total day nekk 20 tonnes léegi il faut li koy taawu mooy amortisseur ak laam yi dañ koy renforcer wut ay boudin mooy ressool yooyu takk ko stabilité dootul am données yi changé na nga jël le conducteur bi nga xam dañ ko war a former mu xam tey jii nan mooy fonctionnement bis bi formé woo ko tubaab defal ko ñaari frein mooy doole ji mu yor dafa am frein pédale boo xamante ni mooy jàpp ci frodo yi ak ci kanam lu ñuy wax ay plaquettes mu wutal ko lu ñuy wax lan ralentisseur soo dawee boo teggee sa tànk bu dee automatique day wàññi doole ji nga soog a laal sa pédale accident bi am na ñu ni tey la visibilité à 150 mètres war nga sànni sa bët xool liy ñëw ramasser bord bi et la lisibilité nan nga koy recevoir te da ngay war di préparer su fekkee ni dépassement day am kenn ku nekk jël li mu moom oto ba données yi changé na pono bi toj pono noonu nga koy gisee ñu koy defar lépp dañ koo calculer dafa am durée pono très yooyu ngay gis 90 secondes yu ne bu dee taw day dégager 5 litres d'eau ci tëli bi pour pono bi mën a tegu bu usé dootul dégager bu ko defee yow données yi changé na conducteur bi formé woo ko léegi bu ko defee mu ñëw ci virage wala pono bi toj mu daanu nit ñi dee ñu ni ndogalu yàlla maa bañ nanguwuñ ko